gaañu tey député yi assemblée nationale bi tey ci ajuma ji dinañu daje bu tolloog ci waxtu ñetti waxtu pour war a saytu li nga xamante ne ni mooy kaawu député maire bi nga xam ne nii moo di Moustapha Diop nekkoon fi ancien ministre sous Macky Sall pour xool ndax liggéey bi nga xamante ne ni commission ad hoc bi defoon na ko pour xool ndax dana mën a dindi malaanu kirlaayu Moustapha Diop pour mu mën a jàkkaarloog pôle judiciaire financier bi parce que boo xoolee Moustapha Diop soxna soos nga xamante ne nii moom moo di Tabaski Ngom dafa waxoon ne jox na ko lu tolloog juróomi téeméeri millions ñu koy ooyee 700 millions juróomi téeméeri millions yooyee moom la demee woon campagne moom nag jotoon nañ ko convoqué moom Moustapha Diop ay moromu députéem jotoon nañ ko convoqué bu mu daal di weddi tuuma yooyu nga xamante ne gàll nañ ko ci ndoddam tey nag la assemblée nationale war a daje en séance plénière pour war a wax nag ndax malaanu kirlaayam dañ koy dindi wala duñu ko dindi kon bu 3 heures jotee ci assemblée nationale ci la ñuy xam sooru Moustapha Diop ndax malaanu kirlaay bi dañ koy bàyyi wala duñu ko dindi moo xam dañ koy dindi wala duñu ko dindi waaye daal tey ci 3 heures assemblée nationale loolu dinañ ci am lu leer a leer waaye daal ci gàttal Moustapha Diop moom jamono yee passé demoon na wuyu ji ci assemblée nationale bi mu demee wuyu ji teggi na tuuma yi nga xamante ne nii soxna si nga xam ne Tabaski Ngom wax na ko jëme ci moom léegi nag assemblée nationale mooy apprécier ndax tuuma yim teggi doy na leen wala doyu leen su ko defee nag ñu xool su fekkee ne lam wax convaincre na assemblée nationale mun na am malaanu kirlaayam duñ ko dindi waaye daal ci gàttal li ñu gën a xalaat mooy Moustapha Diop moom malaanu kirlaayam dinañ ko dindi parce que su fekkee ne pôle judiciaire financier bi ñoom ñoo bind ministre de la justice pour wax ne député bii di Moustapha Diop nañ dindi malaanu kirlaayam pour ñu déglu ko man jàpp naa ne ba fu muy mujj Moustapha Diop malaanu kirlaayam dinañ ko dindi waaye daal ci gàttal moom teggi na tuuma yi nga xamante ne soxna si nga xam ne moo di Tabaski Ngom wax na ko jëme ci moom